gane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne bu suñu borom sàkk jëmmam jee tax waaw mboolem lépp rek jëmmam ji moo tax suñu borom sàkk ko waaw mboolem balwaay yiw yëpp seeni balwaay mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon guddeem moo nekk nii te Serigne Saliou mu baax mi daa waxoon ni ñu ñëpp dégg nañ ko daanaka guddi gàmm moom yemale ko guddi ga njëkkoon ak ba sa topp dara jaru ko kon bokk suñu borom bu ñu defalee tawféex ñu koy jéem a nam na bi di ko dundal fii loolu jàpp naa ni tawféex gën a koo màgg yan na suñu borom nag kàttanal ñu ba mboolem yiw yi nekk ci guddi gi yëpp ñu màng ko ndax guddi gàmm moom daa màgg loolu sax mooy guddi gi ñu nekk bu ko defee nag li nga xam ne moom lañu baaxoo ci waxtaan nit ku baax mooy wax ay waajuram wax fa mu jaar yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy sang mbindeef yëpp waaw suñu borom moo ko gën a ci mboolem lu mu sàkk suñu borom moo ko jël teg ko ci kaw te mboolem lu suñu borom sàkk rek jëmmam jee tax kon yonent bi ku tedd la gëm yàlla sax day ànd ak gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullah soo leen bëggee seen borom bëgg leen da ngeen ma topp man yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo dama toppee ci saasi rek seen borom bëgg leen kon lii firnde ni jaam bi suñu borom bëgg na ko mooy mu nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne nangu ngaa topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek na la biir ne yow suñu borom bëgg na la wante képp koo xam ne nangoo topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ne sa borom bëgg na dem loolu sa waxi bopp la kon kooku ku màgg la ngir suñu borom nangu sa bëgg ci moom foog nga topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaw baatu seede yi nga xam ne moo njëkk ci lislaam sax ginnaaw boo ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam nga ciy teg ñaari baat yooyu kenn mënut a dem bàyyi sa morom laa ilaha illa allah muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam te loolu boo ñëwee ci sëñ Tuubaa mi nga xam ne moom digganteeg suñu borom la nekk ak diggante yonent sallallahu alayhi wasallam da ngay gis ni danay jël baat yooyu sax di ko tënk ay xasida ni laa ilaha illa allah muhammad rasulullahi wala allahu muhammadu loolu lépp ngir rek xam ne ñaari baat yi mënuñoo tàkkilikoo kon ñu xam ni guddi gu màgg la bu ko defee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ku màgg la ku tedd la waajuram bu góor mi ngi tudd Abdullahi waajuram bu jigéen tudd Aminatu mi ngi génne àdduna nag ci Màkk moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi fukki fan ak ñaar ci Rabiul Awwal mooy guddi gi ñu nekk nii bu ko defee nag suñu borom moom da ko teel a defal ay tawfiix moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boor yëpp rek bu ko defee ñu xam ni tënk nañ fi ay points yoo xam ne bëgg nañ koo waxtaanee insha allah rabbi su yàlla dogalee temps bi mayuñu ko ñu mën koo jàllale su fekkee temps bi mayuñu ko tamit li nga xam moom lañ tënk luñ ci am rek ñu daa koy doyloo insha allahu taala bu ko defee point bi nga xam ne moom lañuy njëkk a waxtaane mooy lan mooy gàmm su point boobu jàllee melo ni ñuy dundalee gàmm maanaam gàmm nu ñu koy dundalee su loo weesoo insha allahu rabbi ngëneelu gàmm ndax gàmm am na ay ngëneel yooyu danañ ci jéem a jukki lu fi xaj bu loolu weesoo te temps bi maye ko point bi ci topp mooy xar baax yi dundal guddi gàmm am na ay xar baax yoo xam ne dundal ko rek moo ko jegoo bu loolu lépp weesoo nag insha allah rabbi melab yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolu lépp nag ki nga xam ne mooy jëwrinam mi Xaadim Mustafa moo ñu ko xamal ndax moom ni mu xamee yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom kenn xamewu ko noonu bu ko defee ñu ñëw ci point bu njëkk bi rek lan mooy gàmm nag mooy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam guddi gi nga xam ne ci la gënee àdduna moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam te mooy guddi altine yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi gënee àdduna guddi altine ba tey foofu mën nañ faa taxaw tuuti waa Daaru Muxti ñoom altine bu jot dañuy dundal guddi màggal dañuy dundal gàmm
dañuy dundal guddi yonent sallallahu alayhi wasallam kon loolu beneen tawfeex goo xam ne Sëñ Tuubaa am na ko ñoom altine bi bu jot ñoom dañuy gàmmu ñoom waa Daaru Muxti kon nga déggee si waa Daaru Muxti moom at mi yëpp dañ koy gàmmu ñoom at mi yëpp loolu tamit beneen tawfeex joo xam ne sëñ bi am na ko te si njabootam da ko def guddi gàmmu guddi altine tombeek fukki fan ak ñaar si rabbihul awal mooy weer bi ñu nekk si la yonent sallallahu alayhi wasallam génne àdduna Sëriñ Tuubaa mi nga xam ne nag moom léppam day yàlla day yonent sallallahu alayhi wasallam bu weer bi musaan ñëw ndax sëriñ bi moom yeggoon na fa yàlla foo xam ne maanaam jaamu la mu daan jaamu yàlla moom mënees naa wax ne amul lenn lu si yokk waaye dañoo seetloon nag bu weeru gàmmu musaan ñëw sëriñ bi day gën a bég day gën a ubbeeku ba nga xam ne magu taalibe yi nga xam ne dañoo nekkoon si ronu sëriñ bi lañ daan sàkku rek dañ daan bàyyi ba weeru gàmmu dugg bu ko defee ñu gën koo mën a sàkku ndax yaakaar ni sëriñ bi dinañ leen gën a mën a defal tawfeex te noonu la daan demee weeru gàmmu say bu ñëwoon da ngay gis sëriñ bi gën a bég gën a ubbeeku gën a am mbégte ndax moom kat dene rabiul awwali liya weeru gàmmu maa ko moom man Seex Xaadim loolu Sëriñ Tuubaa ko wax waaw rabiul awwali liya te loolu boo xoolee ni ko njabootam di màggalee njabootam yi nga xam ne moo leen meññ ak magum taalibe yi ba sunu jëmmi ba fi ñu toll nii ni ko taalibe Seex Xaadim di màggalee ñoom képp ñoo koy màggal noonu ndax danañ koy màggal ci jës bu muxaddimaat mawaahibu li maahin bashirin xam ne bu ñu tàmbalee guddi gi ba jant bi di fenk ci xasida yi la ñuy nekk daanaka jant bi dina fenk sax ñu wéyale loolu sëriñ bee ko moo ko am xasida yooyu benn boo ci jëloon rek matoon na gàmm waaw boo jëloon mawaahibu képp matoon na gàmm jës bu noonu muxaddimaat noonu am daax li maahin bashirin wala miimiya yooyu yëpp boo si jëloon benn man na guddi gàmm rawatina nag ñu boole yooyu yëpp di ko gàmm kon bu sëriñ bi waxee ne rabiul awwali liya loolu mënees na koo gëm neex naa gëm loolu sax beneen mu ne liya rabiul awwali waaw weeru gàmm gi mboolem li ñu ciy def rek mën nañ ñeen Sëriñ Tuubaa waaw liya si man rabiul awwali kon ñaari wax yooyu boo ko xoolee rek baa nga làmb ko amaana di nga ko gis baa di nga ko dej ci jëf yi nga xam ne feeñ na ci taalibe Seex Xaadim yi moom sëriñ bi nag daa meloon comme ni ñu waxoon rek ci weeru gàmm noo xam ni daanu ko mel ci waxin ci ak ubbeeku ci ak mbégte ndax moom daa amul lu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam te liggéey bi kat da cee am ndigal moom moo tax bu ñuy wax taalibe Sëriñ Tuubaa daa war a tënku ci liggéey daa war a tënku ci ndigal loolu lu war la ndax Sëriñ Tuubaa ni mu doonee abdullahi wa xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam da cee am ndigal raama rasulillahi mi ilahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi Sëriñ Tuubaa jógul rek ne man maay doon jëwnu yonent sallallahu alayhi wa sallam déedéet yonent sallallahu alayhi wa sallam moo dem fa suñu borom sàkku sëriñ bi doon ku koy liggéeyal doon tamit jaamu yàlla alxadim mooy koo xam ne day sax dàkk di liggéeyal yonent sallallahu alayhi wasallam day sax dàkk di liggéey koo xam ne maanaam amul xëy amul gont moom ci loolu la nekk xaadim nag mooy koo xam ne bu ko neexee xëy bu ko neexee gont mais raama rasulullahi mi ilahi kaw ni xadimuhu wa abdullahi kon moom kooku dundam gi yëpp liggéey yonent sallallahu alayhi wasallam yonent sallallahu alayhi wasallam moo dem sàkku fa suñu borom yonent bi nag comme niñ ko waxee ginnaaw suñu borom moo ko sàkk mu gën ci mbindeef yonent bi lépp lu mu def baa mu tànn ko baa mu sàkku ko rek daa gën ndax mën nañoo wax ni xool na àdduna bi yëpp ci waxin amul kenn ku ko mën a liggéey lu Sëriñ Tuubaa ni mu ko bëggee mu dem sàkku ko fa suñu borom ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ naan jàngut nabiyu ummiya maanaam jàngut nii ci ay kayit wante suñu borom mi nga xam ne nag moo xam lépp moo ko jàngal kon kooku moo dem xam-xam yi li ma wax rek balluwaay yëpp ci ay yiw mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam
kon kooku bu demee fa suñu borom sàkku Sëñ Tuubaa di ko liggéeyal daa xam bu wér ni Sëñ Tuubaa képp moo ko mën a liggéeyal ni mu ko bëggee te loolu dana gën a leer insha allah rabbi. Sëriñ Tuubaa tamit daan na wax ni weeru gàmmu amul bis bu ñaaw daan na wax ni weeru gàmmu amul bis bu ñaaw mooy li mu wax ni barakatun maahi wali zanat rabbihul awali bi malikin muxawili al muxni zawi tafaduli. daan na wax ni weeru gàmmu amul bis bu ñaaw te barkeb yonent sallallahu alayhi wasallam moo tax weeru gàmmu rafet. yonent sallallahu alayhi wasallam barkeem gi nekk ci moom ci jëmmam ji moo tax weeru gàmmu rafet. ba tey moom Sëñ Tuubaa daan na wax ni loo alayya li wajhillaahi daynu sanan bihi jaddadu diinullaahi layla nabi. te loolu mooy moom sëriñ bi mooy ki nga xam ne moo yeesal lislaam sëñ bi moo ko yeesal. lil Mustafa naweytu may jaddudu sunnatul xara wa inni ahmadu. moom li mu yéene mooy yeesal sunna yonent sallallahu alayhi wasallam ndax moom mooy ahmadu. loolu nag sëñ ba mu ko waxee moom da koo jëf. sëñ bi lépp loo xam ne da koo wax rek da koo jëf ndax moom képp lañ gis lislaam maanaam lislaam ni mu ko jaral moom képp la ko jaral. yàlla lim ko jaral moom képp la ko jaral. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim ko jaral moom képp la ko jaral. alxuraanu karim lim ko jaral moom képp la ko jaral. ndax alxuraanu karim day lenn ci mu'jizaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax ñu ñëpp dégg nañu baa xam nañu alxuraanu karim mboolem li nekk ci yeneen téere yi muy zaboor fur tawraat injiil dafa nekkoon lépp dañ koo dëxañ ci biir alxuraan. ak loo xam ne nag alxuraan am na ko te nekku ci yeneen téere yi. moo tax suñu borom subhaanahu wa taala wax ni daal di wax ni maa farat naa fi kitaabi min shay'in man yàlla bàyyiwuma dara fàttiwuma dara ci téere bi. Sëñ Tuubaa nag fonkoon ko loolu ndax alxuraan daa bokk ci mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar àdduna ak àllaaxira moom dafa bokk ci mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam. bokk na ci li tax ñu war a gëm yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko liggéeyal di ko topp sunnam mooy Sëñ Tuubaa ndax mendum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo am Sëñ Tuubaa. boo xoolee anbiya yëpp amuñu ku mel ni Sëñ Tuubaa mendum yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo am Sëñ Tuubaa. kon Sëñ Tuubaa bokk na ci mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam te moom da koy waxal boppam. kon noonu la demee. li topp mooy moom weer bi daan na ko gàttunu di wax ak moom comme ni muy wax ak mbindeef moom Sëñ Tuubaa. li mu wax ni daani ila ihyaay za shahri kawnahu li xayri wara zarfan xawa kullu suudadi. waaw moom daan na wax ak weer bi mel ni kii wax ak jëmm. noonu la daan mel te daan na am mbégte goo xam ne comme ni ñu ko waxoon sànq rek day yaatu lool weer bi musaan teru. bu ko defee nag guddi gàmm moom ñu ci bari guddi gàmm rek la ñuy wax mais guddi gàmm daa am bëccëgu gàmm am. ndax ñun ñëpp xam nañ ni bis bu nekk dafa am guddi am bëccëg. te sëriñ bi dana koy wax ci ay mbindam day wax yawma mawlidi wax laylatu mawlidi. yéen jànkati xasida yéen min nga ko yawma mawlidi ak yawma mawlidi. kon moom sëñ bi leeral ne guddi gàmm am na wante bëccëgu gàmm am na. guddi gàmm nag mooy bu timis xase ba jot comme tey jii ba fajar di xar loolu mooy guddi gàmm. wante bëccëgu gàmm nag mooy bu subaay insha allah rabbi ci altine gi bu fajar xasee ba xar ba timis jot ci altine gi loolu mooy bëccëgu gàmm. lu si nekk nag sëñ bi bind na si xasida yi loo xam ne day wane ni dangaa war a màgg guddi gàmm dundal ko mais tamit dangaa war a dundal bëccëgu gàmm. guddi gàmm nu ñu koy dundal nag mooy nii nag jàng alxuraan yëkkati ay xasaayit durus sikar
sant yàlla jàng Alxuraan. bu dee bëccëgu gàmm nag ba tey tamit dañ see taamu ba tey jàng Alxuraan jàng xaside wante na daa koy yelu borom xam-xam yi wala ñi nga xam ne suñu borom defal na leen tawfiix ñoom dañoo taamu ñu yelu ko ni bëccëgu gàmm ndax ginnaaw julli yi ci nekk lu mel ni tisbaar ak takkusaan duñ ko biral dañ koy yelu ñoom dañoo gis ne yelu gi ci bëccëgu gàmm gi moo gën donte lee nag baax na wante li ñu gis daan mooy yelu li ngay jàng ci bëccëgu gàmm lu mel ne altine suba incha allah rabbi lu tàmbalee bu fajar gi xare ba timis loolu mooy bëccëgu gàmm bu ko defee lu ci nekk rek mën naa góorgóorlu mën naa dundal ci jàng Alxuraan jàng xasaay tudd yàlla ndax lu ci nekk de sëñ bi wax na ko comme niñ ko waxee sànq yow ma mawlidi ak laylatu mawlidi kon ñaar yëpp mën naa dundal nga gis ni sëriñ bi moom daa za nafxi bi laa darin boobu mu wax moom day feeñ saa su nekk li mu wax ni suñu borom da koo xamal démb xamal ko tey xamal ko lu ëllëg ba lu si mat a fàggu rek moom fàggu na ko loolu saa su ne rek da ngay gis ni da nga koy mën a da ngay mën a gis loo xam ne moo la koy firndeel da ngay gis loo xam ne da ngay mën a gis loo xam ne sa xel dina dal ci loolu kon ñaar yëpp mat naa dundal mi guddi gàmm ak bëccëgu gàmm ñu bàyyi ko xel ñu si bari nag guddi gàmm rek la ñuy wax wante bu ñu delloo si sëriñ moom ni mu bind ak ni mu ñu xamoon nañ ni dinañ si xamee ne ñaar yëpp mën naa dundal te loolu mooy li jaadu ndax bis bu nekk am na guddi am na bëccëg waaw bis yi moom du guddi rek du bëccëg rek guddi ak bëccëg la